man ma ngi tuddu antanar gay may badjonu goxu koñ bi ni souf su wex tay ba gis nañu ministre bi ñew fi lan la def ci yeen ah man ma ngi koy doga yek legi en tant que badjonu gox ñun fi sak à chaque fois bu ndox mi tawé ñom ñi ñoy porter volontaire dess na ñenen jël suñu rato dugg ci biir tiwo bi défor ko ba mu bax xam nga tay lan mo fi indi ministre bi ci sama xalaat bu gatt lay waxé dé demb dafa am ben petit ciow bu am fi ci mbéd bi ciow bi dafa am ño xamné dañu am seen kër yi ndox ñuy génné di évacuer ben xalé bi né len ñun dañu am ay gar ndox bi dootu fi jaar té biñ né ndox bi dootu fi jaar mu indi ben ciow bañu commencé di ci xex ñom xalé yi ak benen camp bi biñu ko moy ben kër bu nek nonu ci ginnaw ño am ndox kër gi sax waji ci biir maire bi la nek muy papa ndjay wa kërëm ak sama wa kër yi mën na né sama wa kër la sax ndax koku sama frère la ci man biñ ñëwé ñu indi problème bobu né ndox mi du fi jaar ndox mi dina fi jaar kenn ki daal di baré yoon bi né ndox mi du fi jaar légui bi lolu amé ñi wo bass jaxaté mu ñëw en tant que adjoint au maire bu ñëwé di dox man ba jëñu gox la ma ngi fallu depuis 2017 bima fi nekké sa bu nawet joté xalé ñoy porter volontaire génné rato sol bot def lu nek ñu défar fi ba mu bax ma génné sama ndox ci boutique bi génné sama boisson jox leen ñu naan ndax kenn fekk ñu fi suñu commune la ñun ñoko mom bala nga naan naan nefa kou lay dimbalé na la ci fekk ba paré dok la dimbalé ñun loolu lañ gëm loolu lañ xam mom lañuy def à chaque fois ñun buñu gisé maire dañuy défar suñu gox buñu gisul maire dañuy défar suñu gox ndax loolu lañ gëm gis nga ba ci kundul mi and ak maire bi di ñew fi day ñew fekk ñu yor suñu rato ma sol sama short sol samay bot mu taxaw mu ne ma yow rek la gis femme bo xamne day genn di balé mbéd mi mané ko man la war ndax badjonu gox la en même temps fi la dëkk duma bayyi sama koñ di yaq xawma de ndax man duma politicien man développement lay liguey et nopi len man duma politicien développement lay liguey dama yor affect di liguey ak ay femmes ma ngi yor ñaari groupe de 80 di liguey ak ñom man mënuma politique xawma politique duma ko def ndax dama gis sama yaay da ci son ba yalla mom ko te amu si dara jafé jafé koñ bi ndox mi la rek ak xalé yi ne ndox mi du jaar ni ñi ne ndox mi ni lay jaar loloy problème té à chaque fois fi la daan jaar dañuy dem ba dañuy def ay tiwo yo xamné ay fosse la digéné ci biir kër yi bo waxé ñu né suñu douche auteur bi dafa aju motax non rek lañ mëna def waye kën téréwul nit gas ndoxam mu jall mais outal ko yoon boko outalé yoon mu dem ndax kër yi dañuy ball man mi di wax ak yow sama yaay dëkk na ci ndox ba dañ ko génné fi yob ko liberté 6 mu dëkk fa sama kër mak kon xam nga né ku dëkk ci ndox son nga barki demb bañuy demb biñuy wax di xulo dama ne len duma wax ndax ki étage la dëkk bo waxé ñu né sa kër amul ndox motax ngay bañ ndox mi jall fi outal len ko yon non ndox mi jall nu ko nexé mais ñun à tant que badjonu gox pour man bo politique ak bo politigul bu maire dé ñëw wala ministre dé ñëw am nga droit yëk mais nak man de gëj na ko gis ludul dëj bi fi amone ben dëj bi fi amone gis na na ko fi mais gëj na ko fi gis bat yaxate xex bi fi am demb moko fi gis ñun nak buñu sañoon ñun politiku ñu mënu ñu ko andu ñok ma samba andu ñok ma demba man damay wax rek te yalla tax buñ ma waxe da ne ma ndax da ngay and ak diw mané na anduma kenn mënuma politique xawma politique duma ko def man développement la xam li la xam fay jafé jafé bi nek fi kérok waxnako néna len pavage moko mëna défar ñu pavé fi def ko ay canalisation digënté bu nek am canal am égout égout yoy ñu ci sorti ndox mu ñëw versé wu fi ndox mi di mëna dem kenn dootul am problème man dama né len bu fekkonté né man ñom dinañ ma déglu té dinañ wax ak man dina len proposer lool ah xeyna lima dul politique la ah lool la yaakaar dé xeyna lima dul politicien duma politique xeyna loolo tax lu xew ci mbéd bi ñun ñoy mujjé yek damay jaay ndéki félé bima yéwo di lal sama table pour jaay la gis ñu tok xam nga bo togué ci mbéd rek ku ñëw dana la lu xew mané len bima yéwo fi la ko fekk ci lay dogo yek né ministre bi day ñëw wa kay merci beaucoup malikum mbolom ma ngi len di nuyu ku ci nekk ci touram ak santam monsieur le ministre ma ngi koy nuyu bu baaxu baax diko jox wacc wayam ak amed aydara suñu maire de ville ñun ñoy commune wa ndiarém limamou lay moy monsieur maire morware gueye ñun ñoo yor fi walu ki bi yep environnement ki bi yep ñun ñoko yor walu balé bék yep ñun ñoko yor ñun ñofi nekkal tamit wa gox bi waaw lepp lu leen nakari rek ci ñun lañ koy joy ñun ñu wax leen ko nakar bi lan la ndox mi inondation bi fos yi mab yi dafa sonal nit ñi loolu moy nakar bi fi ndox mi fi mom moy nakar bi ak fos yi nga xamne dañu mab ci kër yi jambur yi te ñu koy dundu dundin bu metti
amna ño xamantene bi taw bi kiyé adjo ba neugani ci ñom seen kër dafa am ndox ma tay ci ndox lañuy fanan waaw tay ñom ci biir ndox lañuy fanan loolu moy suñu nakar fi risque bi tay li la waaw ak xalé yi fo fébar yi xam nga loolu moy risque bi fi la yoy ci buru bi bari na waaw ministre bi liñ koy wax moy mu dimbali ñu ci walu ndox mi indi ñu ay auto yi ñuko dindi non walu ndox mi lañuy wax fi du financement walu ndox mi la xama li mala wax ndox mi moko fi andi ak fossi map yi mu dimbali ñu ci auto yi ko fi dindi parce que ñi ngi dundul metti te dañ yor njabot dañ yor ay xalé waaw hein waaw suñu maire chaque jour ñing koy gis waaw chaque jour ñing koy gis ñeena fi ay auto amna fi yonne na fi ay auto ay pompe yep yonne nako fi dama ci taxaway wa quartier bi ñom taxaway wa quartier bi balé di seuk di dajalé di dindi mbaline mi lolu moy suñu taxaway fi ñun wa quartier lan mo ci suñu titangé moy li mo ci suñu titangé ndox mi mo ci suñu titangé ñun parce que dañu yor ay doom ndox mi mo ci suñu titangé ku ne xamna ndox mi lumuy jur ci buru lay andi ci xalé yi limi fagaagal ci xalé yi mara deytali suñu mag ñi lim ci fagaagal mara deytali lolu mo ci suñu